Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi mane la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Tiga ngajumen birama yama mafirani ngelna fatinyana njomne khajen fo yalume e ya fitanwa tiga ngajumen birama yama mafirani ngelna fatinyana njomne khajen fo yalume waaw i mbir nu andona ye min dey Fatou Adama Jali mosamo gimo jango darapo fi mbir nu andona ye yakara pour gimo jango darapo ya sam roga a fi jam o jangin na jam nda mbir nu mos na jango darapo es mais xoyam jomes ne ke Kaolack inshallah rabbi olof jola séréer tukulóor tout xoyama den la nu ne coodama nun rendez-vous le 5 novembre Kaolack inshallah sargal Yekini Diop drapeau Yann Bass invité de jour invité d'honneur Karamba Guess Ndiaye marraine de jour Nabou Thiombi Ndiak Sarr Ndiaye si dial mam yande kele njo se de ma pe chalande asabe de tama pe anan Ndiaye si dial mam yande kele njo se de ma pe chalande sargal Yaxya Diop Yekini drapeau Yann Bass ki nga xam ne mooy invité d'honneur di Karamba Guess Ndiaye mag ak rakk jooju nga xam ne ñoo jàppalante ki nga xam ne moom mooy marine ba di Nabou Thiombi Ndeye Fatou Adama Jali moo ngi leen di jox rendez-vous képp ku mës a nekk fan supporter am képp koo xam ne mbër moo xam ne Ndeye Fatou Adama Jali jël nga drapeau muy toog ca làmb ji di ko woy maa ngi lay oo ci sama làmb ji yal na ko yàlla def mu fekkee ko ak jàmm ak salaam Sénégal yëpp ak lu làmb yëpp artistes yëpp Ndeye Fatou Adama Jali leen di oo ci drapeau nga xam ne moo nekk sargal Yaxya Diop Yekini le 5 novembre incha allah. du yomb. andine nyata nyo felere Yaxya Diop haje magimka ya sambalingor for nonove andine nyata nyo felere Yaxya Diop haje magimka moito khilingor for nonove andine nyata nyo felere Yaxya Diop haje magimka ya sambalingor for nonove wanunu fok séréer fok akhlu lamb me xoyanu mi Ndeye Fatou Adama Jali le 5 novembre inchallah a felanga roog xoya o maak xoya o ndet xoya mbir xoya artiste o tigimo pafa kinjom Ndeye Fatou Adama Jali a coɗa nun rendez-vous meke stade Kaolack le 5 novembre inchallah a felanga roog i mbir nu mosuma gima o jango drapeau me xoyam yasam roga ɓisidom to yasam roga fiye jam immadin fa jam kontaan na nun rek fans xarit o maak o ndet moo nekk ngari ñoom ñoo ma jox bis ñoo ma décoré bii nii biñ may sargal ci lañ ma defar sama vidéo bi sama photo bi ak sama alaaji as bi nga xam ne mooy Baye As Jaw xaritu jinne di sama xarit di xariti jabaram yépp sama xarit sama jëkkër di ko ñaanal jàmm ak wér ak wérle di ko ñaanal wér di ko ñaanal ay njabootam di ko ñaanal képp doomu aadama buy dund yal na la yàlla may wér kontaan nag di jox samay rendez-vous samay fans club bi sama groupe fans club yëpp maa ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen di nuyu di leen di wax naan maa ngi leen di jox rendez-vous Kaolack Ndangaan incha allah le 5 novembre fii Kaolack Ndangaan laa leen di jox rendez-vous yal na ko yàlla def yal na ko yàlla fekkee sama jëkkër ji nag moo nekk ki ma taxaw ki ma yàqalul dara ki nga xam ne moo ma bëgg yërëm ma yër ma yal na ko yàlla defal jàmm waa Ngariñ nag yéen a ngi noonu guddi gaa ngi noonu bokk ngeen ci làmb ji seen teraanga la seen lépp la yéen waa Ngariñ